أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه ورضي الله عن عبده وخديمه الشيخ أحمد بامبا المكي وهب لي التأويل والتفسير ولي يسرنهما تيسيرا ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Moustapha Mbacke al Istiqama nekk ustaazu tafsir ci école al azhar bu Serigne Mourtada Mbacke Touba Ndam bisu tey di alxamis 17 novembre 2022 tolloog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul axir ci junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene tàmbali jotaayu tafsiru quran maanaam firi alquran firi moo xamee ne dina làmboo dina ëmb ci biiram mboolem mbiri scientifique mboolem question scientifique yi nga xamee ne alquran da cee àddu maanaam mboolem mbir yi nga xamee ne xam-xam science moderne da koy étudier ba pare nekk ay mbir yoo xam ne alquran da cee àddu bu soobee yàlla tafsir bi dina làmboo mboolem mbir yooyu tafsir bi itam bu soobee yàlla dina làmboo jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam siiraam dina làmboo waxi borom xam-xam yi dina làmboo daal ay njariñ yu bari dina bu soobee yàlla daal dina nekk tafsir boo xamee ne ku ko teewlu di nga ci jariñu njariñ lu rëy loo xamee ne dina yokk sa ngëm yàlla dina yokk sa xam-xam ci alquran ñu xam ne Moustapha Mbacke nekku ne moom mooy tafsir alquran nekku ne moom mooy jël alquran di ko firi di ci wax lu ko neex waaye dama koy sukkandiku ci téere tafsir yu am solo yoo xamee ne ay boroomi xam-xam ñu yàlla may xam-xamu tafsir ñoo ko def ci ñoom laa koy sukkandiku ma tudd ci misaal yooyu téere yi nga xam ne war nañ ci sukkandiku bu soobee yàlla lu mel ne at tafsirul kabir wa mafatihul ghaybi li Fakhriddin Razi ak lu mel ne at tahrir wa tanwir ak lu mel ne ruuxul maani ak lu mel ne i'raabul quran wa bayaanu ak lu mel ne nawmu durar fi tanaasubil ayaati wa suwar ak lu mel ne al muxtasar fi tafsirul quran ak lu mel ne tawfiqur rahman fi durusil quran ak lu mel ne tafsirul baydaawi ak safwatu tafasir ak adwaa'ul bayaan ak aljaami' li ahkaamil quran lil qurtubi ak tafsir ibnu jarir at-tabari ak tafsirul mawardi ak tafsir cheikh Sha'rawi tafsir ibnu kasir rahimahumullahu taala ajmain loolu ay misaal la ci téere tafsir yi nga xam ne war nañ ci sukkandiku waaye du mën naa bañ a doon yooyu kase bu soobee yàlla daal dinañ fexe jotaayu tafsir bi ñuy def dinañ tudd maraaji yi dinañ tudd téere tafsir yi nga xam ne ci lañ dellu ca jotaay booba suñ tafsir bi ñu fas yéene def nag bu soobee yàlla dañ ko bëgg a def ci anam goo xamee ne day dëppook alxuraan nam wàcce woon maanaam suñ xoolee kaamil alxuraan bi nga xam ne ñu ngi ko yor suñ xoolee saar yi ni mu classé woon ni ñu ko toftalee bokkut ak ni mu wàcce woon soo ubbee kaamil da ngay daj sóoratu Faatiha nga njëkk jot teg ci sóoratu Baqara Ali Imran Nisaa Maayda ba ni alxuraan ba kër nga yegg sóoratu Naas waaye alxuraan ba muy wàcc nekkul ne noonu la classé woon classement bi mu classé woon sóoratul Alaq moo njëkkoon a wàcc teg ci suratul qalam suratul muzammil muddathir fatiha masadi takwiri ala ba saar bi nga xam ne moom mujj wàcc te mooy suratul nasri mooy ida jaa nasrullahi wal fath suñ jotaay tafsir yi noonu lañ ko bëgg a defee dañoo bëgg a tàmbali fi alquran tàmbali woon ba muy wàcc di ko toppee noonu ba keroog ñuy matal mooy suratul alaq lañ bëgg a njëkke suñ baree teg ci qalam yi muzammil muddathir ba yegg suratul nasr bi nga xam ne moom moo mujjee wàcc waaye duñ ko toppee daal comme ni ko kaamil bi toftalee nii kaamil alxuraan ni mu toftaloo noonu saar yi ni mu toggaloo nga xam ne Faatiha ngay jël teg ci Baqara
Ali Imran Nisaa Mayda ba yegg suratu Naas. loolu boroom xam-xam wuute nañ li ko waral. am na ñu wax ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon, am ñu wax ne saxaaba yi ci boppam seen xalaatu bopp la, ñoom ñoo ko toftalee noonu, jëli saar yi gën a gudd jiital ko, teg ci saar yi nga xam ne mën na téeméer ay jëm kaw, teg ci yi nga xam ne matul téeméer, teg ci yi nga xamee ne yu gàtt la. am na ñu wax ne ci boroom xam-xam ne loolu xalaatu saxaaba yi la. am ñu wax ne loolu li ko waral mooy am na ci lenn loo xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko diglee noonu. am na saar yoo xam ne moo diglee nañ ko toftalee noonu, lu mel ne Baqara ak Ali Imran ak lu mel ne Falaq ak Naas. am ci yoo xam ne nag xalaatu saxaaba yi la, moo tax ñu classé ko ni ñu ko classé ni ñu ko toftalee nii ci kaamil bi, loolu moo ko waral. waaye daal ci cosaan daal li nga xam ne alxuraan ba muy wàccee wut woon nii ni mu nekkee ci kaamil bi daal wàccee wut woon noonu. waaye suratu Alaq moo njëkk a wàcc, teg ci qalami, teg ci muzammil, mudaththir, fatiha ba yegg suratu Nasri. jataay bi nga xam ne moom moo njëkk ci jataayu tafsir bi ñuy fas yéene def, liñ ci def mooy am muqaddima, introduction lañ ci def, wax ci alquran, waaye duñ tàmbaleegoon di tafsir saar yi, duñ tàmbaleegoon di firi saar yi. kon daal waxtaan yu njëkk yi waxtaanu introduction la. kon ñu xam ne soo demee ci téere boobu di Xawaatir Sha'rawi, tafsir Sha'rawi rahimahullah taala, mi ngi xam le ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu tafsiral nit ñi ci alquran mooy lañ soxla woon rek ci jamono jooja. maanaam yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam nekkul ne dafa ñëw firi alquran yépp, waaye da leen ci firi lañ soxla woon rek. yi nga xam ne ayatu taklif la, yàlla da leen wax defal, yàlla day digle daan def leen bu leen def, yii muy wax def leen, yii muy wax bu leen def. yooyu la leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam leerloon, ak yañ ko ci doon laajtal yi nga xam ne ñoom soxla woon nañ ko soxla woon nañ ko tam aju ci wàllu ndigal yi ak tere yi. waaye alquran yemul ci loolu kese. alquran làmboowut ay ndigal ak ay tere kese, waaye dafa làmboo tamit yeneen mbir yu bari. bokk na ci mbir yooyu nga xam ne nekk na ci biir alquran mooy comme niñ leen ko waxee ci njëlbeen gi, mooy ay questions scientifiques, ay sujet yoo xamee ne ay mbir yoo xamee ne xam-xam da ciy gëstu di ko étudier. dafa nekk mbir yoo xam ne alxuraan da cee wax. mbir yooyu nag nga xam ne alxuraan day wax ci asamaan si, di wax ci suuf si, di wax ci géej gi, di wax ci gàncax gi. mbir yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamee ne su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dugg ci domaine yooyu di ko leeral saxaaba yi ci jooj jamono nga xam ne xelum doomu aadama fi mu tolloon yeggut fi mu toll jamono ji ci la doomu aadama xelam ci la gën a avancé. waaye jamono yu njëkk ja seen xel yeggul woon ci yenn yi. am na loo leen doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam su duggoon ak ñoom ci yenn détails yi rek, li muy andi mooy da leen yóbbu ci werante ak dugg ci ay sujet yoo xamee ne duñ mën a xam dëgg-dëgg mbir ya. maanaam daal day mujj daal li taxoon a ñëw alxuraan te mooy digaleeg tere, day mujj dañuy fàtte loolu, waaye dañuy mujj dugg ci ay werante yoo xam ne duñ ci am benn résultat, ndax seen xel yeggul woon foofu te xam-xam yeggu fa woon. kenn du leen ko mën a expliquer ba mu leer seen bopp. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg woon ak ñoom ci sujet yooyu, waaye dafa wax ak ñoom rek fa seen xel tolloon. loolu mbir la. mbirum ñaareel mi nga xam ne alxuraan dafa nekk maanaam lu am jeexit ci xolu doomu adama. alxuraan dafa am jeexit, day xëcc nit jëmee ko ci ak ngëm. loolu moo waraloon yéefari Màkka yi liñ gënoon ragal kilifa yéefar yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekkoon Màkka gëmuñu lislaam, ñoom ñi nga xam ñoo jiite woon ñu weddi, maanaam njiital yéefar yi, ñoom li ñu ragaloon mooy seen mbokk yéefar yi di déglu alxuraan. dañ ko ragaloon, moo tax dañu daan tere nit ñi bu kenn nangoo déglu alxuraan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam suy jàng daal bu ko kenn nangoo déglu, saxaaba mi suñu jàng bu leen kenn nangoo déglu. ba tax sax ñu yeggoon ci naan suñu jàng alxuraan wax ma sax di déglu, waaye na ngeen coow maanaam tànqal leen dal. loolu alxuraan sax mi ngi koy nettali, wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibun ci suuratu Fussilat.
alxuraan amoon jeexit ju rëy jum daan def ci xol ba tax ñu bari daan ci jaari di tuub. lu mel ne histoire Seydina Omar radiyallahu anhu, Omar ibnu Xataab ba muy dugg ci diine foofu la jaare mooy bi mu ñëwee génnoon ne day dem yor jaaseem ne day dem ca jullit ña lor leen gaañ leen. ba muy dem ci yoon am ko mu dajal kooku xamal ne ko bala ngaa dem ci Seydina Muhammad naan da nga koy indil benn jafe-jafe dellul sa kër ndax sa kër lislaam dugg na fa. boobu daal fekk na Omar sëram tuuboon na duggoon na ci diine Omar xamu ci woon dara mooy sëram boobu mooy rakkam bu jigéen ak borom këram duggoon nañ ci lislaam te Omar xamu ci woon dara. bi Omar ñëwee nag ba ci kër gi daal di dóor rakkam bu jigéen boobu boobu di naaj rakk jigéen ci la àllu nag xamal ne ko ñoom daal dugg nañ ci lislaam te mënul leen dara. fekk ñoom ñu ngi doon jàng alxuraan yoroon ab kayit ci la Omar laajee ne ko jox ma kayit wi ngay jàng maanaam lu nekk ci lii ngay jàng la kayit wi ngay jàng lan la ci la ko rakk ci joxe mu jàng alxuraan taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati ula ay yooyu la jàng alxuraan ji dugg ci xolam ba ci la jaaree tuub dugg ci lislaam. alxuraan jeexit ji mu amoon ci seeni xol moo waraloon histoire boobu ñuy nettali Ibnu Hisham di ko nettali ci téeram boobu as-Sira Nabawiyya mooy ne ñoom daan nañ sàcc ci guddi gi di ñëw di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alxuraan ji dafa neex ci ñoom donte weddi nañ ko nag waaye xam nañ ne lii bokkut ak wax ji ñu xamoon nekkut ay way wuuti nag seeni wax ñoom li ñuy mën a wax arab yi nekkoon ñu mën a wax xam nañ ne lii daal bokkut ak seeni wax neex na. am na caf ko yéeme na moo tax Abu Jahl ibnu Hisham moom yi ak Abu Sufyan ibnu Harb ak al Axnas ibnu Shurayq ñoom ñett ñoo dajaloo woon ak guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu ko baaxoo defee guddi gi day naafile di jàng alxuraan di julli ñoom ñu ñëw kenn ku nekk toog fenn ci yëgoowuñ ko di déglu alxuraan di neexee noonu lañ fa toogee ba fi fajar gi fenkee ñu tasaaroo far bi ñuy dem ñibbi seen kër dajee ci yoon wi ñu yeddante wax ne lii buñ ko defati ndax ñenn ñi nga xam seen xel dafa gàtt suñ gisee lii seen xel dina tey ñi wax ne duñ ko defati. ñaareel guddi gi ñëw defaat ko biñ dajewaatee waxante lañu waxoon bu njëkk ñetteel guddi gi ñu defaat ko ci lañ décidé nag ne dootuñu ko defati dootuñu ñëwati déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu lépp di wane alxuraan nekk gi mu nekk wax yàlla ak jeexit ji mu am ci xol bay xëcc nit ci ngëm. loolu mbir la. mbirum ñetteel bi ñu xam ne alxuraan dafa nekk mu'jiza maanaam dafa nekk loo xamee ne dafa bokk ci xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam Seydina Muhammad daal preuve yi mu andi woon di wane ne yàlla ko yónni alxuraan moo ci gën a màgg moo ci gën a rëy preuve yu bari la andi woon di wane ne yàlla ko yónni waaye preuve bi ci gën a rëy mooy alxuraan dafa nekk mu'jiza dafa nekk kéemtaan nekk xarbaax nekk loo xam ne tamit lottal na ñëpp kenn mënu koo andi kenn mënu koo wax ku dul yàlla. alxuraan nag dafa am ay façon ijaaz yu bari maanaam dafa nekk loo xam ne dafa nekk xarbaax ci anam yu bari bokk na ci anamuk bayaan ak balaaxa maanaam bayaan ak balaaxa ay matière la ñuy jàng yoo xamee ne dalay wan soo bëggee wax ju neex wax ju rafet ni nga koy composé. alxuraan nag arab yi dañoo fooroon ci anam googu dañoo mënoon wax ju neex wax ju yéeme alxuraan nag ñëw jommal leen ci domaine boobu nga xam ne seen foor la woon mooy alxuraan dafa nekk ijaaz ci wàllu bayaan ak balaaxa dafa nekk xarbaax ci wàllu googu nekk xarbaax ci wàllu science te dinañ ci ñëw suñu tafsir yi ñu fas yéene amal sax ci côté boobu lañu gën a bëgg a concentré wu. alxuraan nekk xarbaax tamit ci wàllu kumpa maanaam xibaar loo xam ne lu weesu la ak lu teew loo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax bi ko alxuraan di wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekkewu ko dégg nga nekk xarbaax tamit ci xibaar lu war a ñëw kon daal day wax ci lu ñëwagut di wax ci lu weesu di wax ci lu teew
nekk xarbaax ci wàllu sharia maanaam digle yi muy digle ak tere yi muy tere xarbaax la ci, ndax day nekk loo xamee ne day nekk lépp njariñal doomu aadama. lim lay digal ak lim lay tere yépp, lim lay digal lépp sa njariñ la, lim lay tere lépp sa lor la. waaye ni mu nekkee xarbaax ci wàllu googu dinañ ci ñëw. nekk tamit xarbaax ci wàllu histoire, al ijaazu taarixi. kon daal moom am na alquran am na ijaaz al bayaani wal balaagi, am na ijaaz al ilmi, am na al ijaaz al ghaybi, am na al ijaaz al tashri'i, am na al ijaaz al taarixi. kon domaine yooyu yëpp alquran dafa ñëw nekk ci xarbaax. lu mel ne ci wàllu balaaxa ni ci alquran yéemee, lu mel ne waxi suñ borom bi muy nettali histoire yonent yàlla Nuux daal di wax ne fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. kon baatu sana li muy teg ci arab mooy am at. am tamit at lay tekki mooy yonent yàlla Nuux def na ci ay nitam junni at yu manqué juróom fukk, 950 ans la nekk ci ay nitam di leen woo ci ak ngëm yàlla. ñu weddi nga xam ne ñu néew ñoo ko ci gëm. léegi nag kii xool day njortu ne baatu sana ak baatu am amul différence, ndax lépp at lay tekki, waaye am na différence. am na ak wuute gi mooy baatu sana fi ko arab yi di jëfandikoo mooy suñ ko jëfandikoo rek day wane ne at la mu metti, at la mu jafe, at la mu difficile, at la mu naqari daal. su dee baatu am moom fi ñu koy jëfandikoo mooy ci at mu neex, atum naataange, atum xéwal. léegi nag alxuraan ak yéemeem ak nekk gum nekk xar baax muy wane ne Seydina Nuux at yam def ci ay nitam di leen woo at yu metti la, moo tax mu jëfandikoo baatu sana, ndax at yu metti la ci moom. woo na leen ba sonn ñu lànk, boole ko ànd ak yañ ko daan def, tooñ ko daan tooñ ak lor gañ ko daan lor. su dee nag ginnaaw bi nga xamee ne loolu jeex na nag 950 ans jeex na, la ci topp mooy am at la yoo xam ne ati naataange la, maanaam dajatu ci coono yam ci daan daj ak lor yu rëy yam daan daj. kon loolu nekk misaal ci ijaazul quran al bayaani. misaalum ijaazul quran ak taarix yi, maanaam alquran ni mu nekkee mujiza, ni mu nekkee xarbaax ci wàllu histoire. lu mel ne waxi suñ borom wa qaala al maliku tuuni bihi, loolu suñ borom di ci nettali histoire yonent yàlla Yuusuf. xam nañ ne Égypte buur ya fa nekkoon Firawna lañ leen daan tudde, te soo xoolee fii alxuraan jëfandikoo wut baatu Firawna, baatu malik la jëfandikoo, mooy buur ba moo wax nañ ko andil yonent yàlla Yuusuf. léegi nag historiens yi ñi nga xam ne ñoom ñooy gëstu ci wàllu histoire, li ñu saxal, li ñu wax ne mooy li wér mooy ne baatu Firawna ginnaaw yonent yàlla Yuusuf lañ ko tàmbalee di ko tuddee buuri Égypte yi. maanaam ci jamono yonent yàlla Yuusuf daal daaw ñu leen tuddee Firawna, malik lañ leen daan tuddee, waaye mooy buur. waaye ci jamonoy ginnaaw jamono yonent yàlla Yuusuf nag ci lañ leen tàmbali di tuddee Firawna, nga xam ne loolu day wane wérug alxuraan ak ni mu nekkee kéemtaan ci wàllu histoire. kon yaari misaal yooyu yëpp di nga ko fekk ci téere boobu ñuy wax ijaazul quran karim, docteur Fadlu Hassan Abbas moo ko def. su dee misaalum alxuraan ni mu nekkee mujiza, ni mu nekkee xarbaax ci wàllu kumpa, wax kumpa, nettali lu histoire yu yàgg ya, lu mel ne nettali bi muy nettali histoire Mariama ak yonent yàlla Muusa ak Yuusuf ak yu demee noonu, nga xam ne yu weesu la, mu koy nettali anam gu wér boo xamee ne du bokk ak anam goo xamee ne daray fausse information da ci rax, maanaam lépp daal day nekk lu wér. naka noonu misaalam ci wàllu xibaar, wàllu kumpa gu ñëwagut, lu mel ne alxuraan xibaar gi mu xibaar ne
yenn yéefar yi dañuy dee ci ak kéefar lu mel ne Abu Lahab li alxuraan saxal daal mooy Abu Lahab ci ak weddi yàlla lay faatu, ndax alxuraan waxoon na ne sa yasla naaran zaata lahab, Abu Lahab dina lakk ci sawara la jëm. kon loolu day tekki ne alxuraan mi ngi junj ne Abu Lahab kon ci ak yéefar lay dee, te lii bi ko alxuraan di wax Abu Lahab mi ngi dund, fekkoon ne alxuraan ji du dëgg Abu Lahab mën naa tuub dugg ci lislaam, wala sax su tuubut mu woote ne Abdulillah, donte du ko gëm sax mu woote ko ci kaw nekk am naa fekk, waaye loolu lépp amut. kon loolu lépp day wane kon xarbaaxu alxuraan ci wàllu xibaar lu ñëwagut, même ba tey ci xibaar loo xam ne lu teew la, loo xam ne luy xew ci jamono ji lay doon, waaye nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekkewut xew-xew ba. lu mel ne alxuraan xibaar gi mu daan xibaar mbirum naa fekk yi ñu doon woote ne ay jullit lañ te duñu ay jullit, yi ñu doon waxante seen biir ne ko alxuraan di xibaare yonent bi ak yi ñu doon def, loolu nekk misaalum xarbaaxu alxuraan ci wàllu xibaar lu teew loo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekkewu. ñu xam ne ndegam alxuraan dafa nekk mu'jiza, dafa nekk preuve bi wane ne Seydina Muhammad yàllaa ko yónni, moom nag dafa ñëw dafa nekk loo xam ne day défier nit ñi, di wane ne kenn mënu wax lu mel nii. loolu doon défier arab yi, di leen doon dëkk, di wane ne li ngeen mën a wax alxuraan moo leen dàq wax. waaye nag comme ñun ñeneen ñi nga xam nekkuñu ay arab, lu mel ne ñun wolof yi ak yeneen xeet yi, luy wane ne alxuraan wax yàlla la, suñu borom da ko cee def. mooy alxuraan daal nekku ne arab kese lay dëkk waaye ñëpp lay maasee dëkk. loolu nag misaal mi mooy guerre bi nga xam ne moom moo xewoon ci diggante Ruum ak Furs. Ruum mooy romain yi, Furs yi ñooy perse yi. ñaari dëkk yooyu ñoom ñoo nekkoon puissance mondiale, ñoo nekkoon dëkk yi gën a am doole ci àdduna bi ci jamono jooju, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su doon jamonoy tey daal da nga naan mi ngi mel ne États-Unis ak Chine di xeex. xare bi amoon ci diggante Ruum ak Furs, romain yi ak perse yi, mooy day mel ne États-Unis ak Chine di xeex. ñaar dëkk yooyu ñoo doon xeex, romain yi ak perse yi. léegi nag bi nga xamee ne xeex bi am na, romain yi lañ gañe, perse yi gañe nañ romain yi, te jullit ñi ñoom ñi ngi faraloon romain yi lañ faraloon, ndax romain yi ñoom bokkoon nañ ci ahlul kitab, maanaam diine wàccoon na ci ñoom daal, diine jóge ci yàlla. waaye su dee perse yi ñoom ay wasani yuun lañ woon, mooy dañ doon jaamu xërëm, moo tax jullit ñoo faral ñu woon. léegi nag bi nga xamee ne nag gañe nañ romain yi, alxuraan suñu borom wàcc ko di wax ne alif lam mim gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min baad wa yawma idin yafraxu al muminuun bi nasrillahi yansuru man yashaau wa huwa al azizu rahim. suñu borom di leeral ne romain yi lañ gañe, waaye fekk quelques années romain yi dinañ mujj gañe, maanaam xeex dina amaat dal, romain yi dinañ gañe perse yi. bid'a sinin la wax, mooy quelques années. bid'a dañ koy jëfandikoo li tàmbalee ñett ba juróom-ñeent, te biñ demee ba ci juróom-ñaareelu année ba maanaam bi nga xamee ne daal romain yi gañe nañ leen bañ def juróom-ñaari at, ci lañ xeex amaat ñoom ñu gañe. léegi nag loolu day wane dëggug alxuraan, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka lay aventure, maanaam daal naka lay amee fitu wane ne romain yi dinañ gañe, te boobu diine lislaam day doog a yees. fekkee ne wax ne loo xam ne gis ñu ko, nit ñëpp mën nañoo maasiwaat weddiwaat ne ko sa diine ji du dëgg. léegi nag fit bi mu am ak qualité gi mu am ak confiance bi mu am ba xibaar leen ne leen romain dinañ mujj gañe, loolu day wane lu ay waxam ay wax yàlla la. ndax xare mënoon naa bañ a amaat, mënoon nañoo juboo, wala mënoon nañoo xeexaat tamit Furs yi gañewaat, waaye loolu lépp amut. ndegam alxuraan wax yàlla, alxuraan li mu wax rek mooy am, mooy xeex amaat na, romain mujj nañoo gañe perse yi. kon loolu nekk défi, nekk dëkk boo xam ne alxuraan rek ci dëkk ñëpp. alxuraan daal nekkul ne arab yi rek lay lottal, waaye day lottal ñëpp, arab ak ñu dut arab. naka noonu alxuraan dafa am al i'jaazul ilmi, dafa nekk loo xam ne day lottal nit ñi ci wàllu xam-xam, ci wàllu
ci wàllu science. loolu nag dinañ ci tudd yenn misaal lu mel ne waxi suñ boroom ci suratu qaaf wal arda madadnaha walqayna fiha rawasi. su dee baatu madd mooy albast tàllal. bi nga xamee ne alxuraan wàcc na di wax ne wal arda madadnaha tàllal nañ suuf si, loolu ñu fekk woon wàccuk aaya ji amuñu si benn jafe-jafe ndax xam nañ ne suuf si dañ koo tàllal, ndax foo mën a dox rek da nga gis suuf si day tàlleeku. waaye bi nga xamee ne dem nañ ba science évolué ba xam-xam jëm kanam ba nit ñi dem ci génn suuf si, nit ñi génn nañ la terre carrément, génn nañ suuf si, ñu dem ci weer rek dem ci yeneen planètes yi ba gis biñ génnee suuf si ba nekk ci jaww ji ba gis suuf si ni mu formé woo, dañoo xam ne suuf si kurawiya la, maanaam forme bal la yor. léegi nag scientifique bi ñu demee ba photo suuf si ci boppam, génn nañ ci jaww ji ba jàkkaarloo suuf si nag, kaw suuf si carrément ba photo ko, gis ne suuf si forme bi mu yor mooy forme comme ab bal ni muy mel. léegi nag foofu ñenn doomu aadama yi mën nañoo wax ne problème am na, ndax alxuraan dafa waxoon ne dafa tàllal suuf si, te science li mu wax te ñii dañ ca teg seen bët, ñoom dañoo wax ne suuf si dafa yor forme bal comme bal, forme nen, mooy ab nen ni muy mel noonu la suuf si forme boobu la yor, te alxuraan dafa wax ne suuf si dañ koo tàllal. fekkee dañoo wax loolu ne ñoom dañ ca teg seen bët gis ko, te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ñu andil alxuraan moom gisul, yorut ay caméra ba génn ci air bi ba dem di photo suuf si bay xam forme suuf si. loolu tontu bi mooy suñu boroom waxut ne dëkk sàngam la tàllal suuf sa, beneen dëkk sàngam mu def ko forme nen, waaye jëmmi suuf si ci boppam la wax, mooy alkural ardi, jëmmi suuf si ci boppam yàlla da ko tàllal. loolu nag mënta am tant que forme suuf si nekkul forme nen. maanaam dox gi ngay dox ci suuf si nga xam ne foo mën a dox rek da ngay gis suuf si day tàlleeku, ak foo côté boo mën a jógee, moo xam da nga jóge penku soow saalum gànnaar, ak noo mën a doxee rek da ngay gis suuf si moom toujours day tàlleeku sa kanam. loolu li tax mu mën a nekk mooy suuf si forme bi mu yor forme nen, loolu moo tax mu mën a nekk. waaye su fekkoon suuf si dafa yor beneen forme bokk te forme boobu nga xam ne dafa nekk lu rectangle wala mu nekk lu carré wala yeneen forme yi, su fekkoon yeneen forme la yor, loolu du mën a nekk. maanaam faaw daal di nga dox ba yem ci benn point boo xamee ne ci kaw suuf si mën ngaa dox ba yegg foo xam ne daal dara dootu nekk ci ginnaawam, da nga naan fii la suuf si yem. te loolu mënta am fi mu ne nii, kenn mënta wax ne fii la suuf si yem, da ngay dox rek loo dox daal da nga gis day tàlleeku. kon alxuraan li mu wax ne dafa, suñu borom li mu wax ne dafa tàllal suuf si, kon loolu ak junj la ne forme suuf si dafa nekk forme bal, forme nen. xam ne alxuraan daal wuute wut ak xam-xam ci dara. saa yoo xamee nag xam-xam wuute na ak alxuraan rek xamal ne xam-xam waxu dëgg. science fu mu wuuteeg alxuraan rek xamal ne science yegg ko ci résultat final bi. ñoom dañuy def seeni gëstu, dañuy gëstu ba yegg ci résultat sàngam, suñ yeggee ci résultat sàngam ne mbir mi nii la demee, wax la ñuy wax, fekk lañ wax dafa wuteeg alxuraan, xam ne ñoom gëstu yi matagut. waaye saa yu yeggee ci gëstu final bi nga xam ne moom sujet bi gëstu nañ ci ba jeexal ko, amatul lenn luñ ci war a gëstuwaat, toujours day dëppook alxuraan 100%. kon loolu misaal la ci alxuraan yi nekkee mojis ci wàllu science, wàllu xam-xam. naka noonu ñaareelu misaal bi ñu leen jox ci alxuraan yi nekkee xarbaax ci wàllu science mooy wax suñu borom, inna alladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naaran, surat nisa, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan gayraha li yaduqul adab. kon aaya jooju bi mu wàccee ni ñu ko déggee woon rek mooy seen der yi saa yu lakkee day yeesaat. maanaam aaya ji suñu borom bi ci tëkku ñu weddi ñi nga xam ne dañoo weddi alxuraan, weddi lislaam, nekk ay yéefar, suñ demee ba dugg sawara yàlla da leen lakk ci sawara, te saa yu seen der yi demee ba ñor suñu borom andiwaat der bu bees tàq.
loolu li tax mu koy def mooy li yaduqul azab ngir ñu mën a mos mbugal mi. alquran fii dafa jëfandikoo baatu nadija kullama nadijat saa yu der bi demee ba ñor, waxut kullama ihtaraqat saa yu lakkee. lakk ak ñor bokkut. ñor moo gën a metti. der bi su demee ba ñor day indi beneen der bu bees ngir ñu mën a mos. xam nga loolu da nga fay déggee ne kon fekkee ne andiwut beneen der bu bees dootuñu yëg mbugal mi, dootuñu mos. loolu nag mooy li xam-xam dem ba saxal, te mooy ñu xam ne deru doomu aadama moom mooy maxallu ixsaas, mooy barab bi muy yëgee. moo tax tey nit suñ ko lakkoon ba der bi ñor, ba nga xamee ne neer yi dee na, sidit yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu yëg, nga xam ne ñoom ñooy jottali yuur gi ni am na lu xew ci der bi ba nit ki yëg metti boobu. der bi nag suñ ko lakkoon ba mu ñor tey dootul yëgati. kon loolu alxuraan di junj foofu ne seen der yi su ñoree dañu am beneen der bu bees ngir ñu mën a mos, ngir mën a yëg mbugal ma. kon loolu misaal la ba tey ci alxuraan mu nekkee xar baax ci wàllu science. kon loolu ab muqaddima la woon, ab introduction la woon ci xamle alxuraan ak yéemeem ak ni mu nekkee loo xam ne dafa lottal ñëpp, dafa nekk xar baax ci domaine yëpp. loolu mbir la. mbir mi nag ñu war a wax comme ay jataay tafsir lañu war a def, ñu war a wax yan façon tafsir moo am, def ci benn muqaddima bu ndaw doog a tëj jataay bi ba beneen. tafsir moom ci luga arab mooy al ibaana wal kashf, leeral. su dee ci istilaax nag comme ni ko Cheikh Zarqani leerale, mooy xam-xam la boo xam ne day gëstu alquran ci anamuk lan lay tekki ci kem kàttanu doomu aadama. mooy ilmun yubxasu fihi an alquran alkarim min xaysu dalalatihi ala muradillahi taala bi qadri taqati albashariya. kon daal xam-xam bi gëstu lan la yàlla wax ci alquran, loolu la ñuy wax tafsir. am na lu ñuy wax tawil ba tey. tawil dañuy wax tawil, dañuy wax tafsir. su dee tawil nag moom bokkut ak tafsir ba tey. tawil mooy benn baat boo xam ne dafa am ñaari maanaa. benn baat bi day firi ñaari mbir. loolu am na ci wolof. am na baat yoo xam ne benn baat bi firi ñaari mbir. am na ci làkk sax wolof. noonu la amee ci arab nag. léegi nag soo gisee benn baat boo xam ne day firi ñaari mbir, ñi jël baat bi firee ko leen la mel ni mbir ma. ci misaal daal waxi suñu borom nasullaha fa nasiyahum. suñu borom dafa ne dafa am gaay yoo xam ne yàlla dafa ne ñoom dañoo fàtte yàlla fàtte leen. te yàlla wax na ci beneen ay ne wa ma kaana rabbuka nasiya. su borom du fàtte, wax na yàlla du fàtte, ba pare wax na feneen fàtte na. lu mel nii aaya ji dañ koy tawil nasullaha fa nasiyahum, mooy fa tarakahum, dañu fàtte yàlla bàyyi leen. mooy kon tawil mooy baat bi yor ñaari maanaa, waaye am na dalil, am na preuve bi wane ne tekkiwut lii, tekkiwut maanaam sàngam nga jox ko maneen maanaam. loolu rek mooy tawil. kon lu mel ne nasullaha fa nasiyahum mooy tarakahum, ndax am na preuve bi wane ne tekkiwut ak fàtte foofu mooy wa maa kaana rabbuka nasiya, ay ji nga xam ne suñu borom da ci wax ne yàlla du fàtte. su dee façon tafsir yi nga xam moo am nag ñaari xaaj la. dañuy wax at tafsir bil naql wala bil ma'thur. loo ci wax baax na. mooy tafsir boo xam ne dañu ko tuxal bil naqli wala bil ma'thur. ñaari façon mooy at tafsir bil ra'yi. tafsir boo xamee ne ci ijtihaad la tegu, maanaam ci gëstu yi ab borom xam-xam. ra'yu fii jubluwoon ci xalaatu kese, waaye nit jublu borom xam-xam boo xam ne saati mën a tafsir alxuraan daje na ci moom, mu def tafsir. loolu la ñuy wax tafsir bil ra'yi. su dee tafsir bil naql nag moom ñeenti façon la. mooy tafsiru quran bil quran. alquran yenn aay day firi yeneen yi. lu mel ne waxe suñu borom adillatin ala muminin aizatin ala alkafirin. loolu da ko firi ci jeneen aay. loolu li muy tekki mooy ashiddaau ala alkuffari ruhamaa baynahum. da doon wax ci aay njëkk ji ne jullit ñi dañuy toroxlu ci seen mbokk jullit ñi, di tedd ci yéefar yi. beneen aay bi mu ko tekkee ci suratul fatxi, loolu mi ngi ko wax ci suratul maayda
aaya bi ñu ko tekki suuratul Fath nag mooy loolu li muy tekki mooy ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa baynahum mooy dañuy metti ci kaw yéefar yi dañuy taral ci seen kaw nekk yërmante seen biir ñoom jullit. su dee ñaareel façon bi ci an-naw' ath-thaani min anwaa'i tafsir bil ma'thur mooy ñaareel façon ci xeeti tafsir bil ma'thur tafsir boo xam ne dañ ko tuxal mooy tafsir Qur'an bi sunna lu mel ne wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di firi alquran lu mel ne xadis Abdullah ibn Mas'ud dafa wax ne bi nga xamee ne suñ boroom wàcce na aaya jooju alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun suñu boroom di xam leen daal ñi nga xam ne dañoo gëm ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare seen ngëm googu jaxasewuñ ko aku tooñ ñooñ daal la ci yàlla di tàgg ci aaya jooju. loolu nag bi mu xewee dafa nekk loo xam ne dafa metti ci saxaaba yi day mel ne daal ñoom aw tiis dal naqar dal na leen ba tax ñu laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kan ci ñun mooy koo xam du tooñ boppam. yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tekki aaya ji li muy firi daal leen wax ne bi zulmin tooñ ji aaya ji wax jubluñ ci tooñ ñi rek def bàkkaar waaye liñ ci jublu mooy bokkaale. kon loolu mooy misaalum tafsir Qur'an bi sunna. su dee misaalum tafsiru Qur'an bi aqwaali saxaaba mooy lu mel ne tafsir yi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko def ak Ibnu Abbas wala Ubay ibnu Kaab. kon tafsiru Qur'an bi aqwaali saxaaba loolu tamit day bokk ci tafsir bil ma'thur. su dee ñeenteelu xaaj bi mooy tafsiru Qur'an bi aqwaali taabi'in waxi taabi'in ñëw di firi alquran ku mel ne Mujahid ak Saïd ibnu Jubayr ak Akrima dégg nga. kon daal ci tënk tafsir goo xam dañ ko tuxal nekku ni benn borom xam-xam moo ko def ñeenti façon yi lay doon benn alquran moo yenn ay alquran mooy firi yeneen yi wala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di firi wala waxi saxaaba wala waxi taabi'in loolu la ñuy wax ak tafsir bi ma'thur. am na ci téere yi yoo xam ne nag ci loolu lañ jagoo am na téere tafsir yoo xam ne tafsir bi ma'thur lay doon lu mel ne ku mel ne Ibnu Kathir ak Ibnu Jarir ak Tabari tafsir imam al-Baghawi yu demee noonu ñoom tafsir yooyu fi mu concentré wu mooy tafsir bi ma'thur mooy tafsir boo xam dañ koy tuxal tafsir boo xam day nettali rek waaye nekku ne borom xam mooy tafsir boppam waaye day nettali rek. su dee ñaareel xaaj bi mooy tafsir bi ra'yi mooy tafsir bi ijtihaad boo xam ne benn borom xam-xam bu xam-xam matee xam ne sàtti tafsir daje na ci moom xam na làkku arab xam na naxwu xam na balaaga xam na sarfu xam na qiraat yi xam ne daal mboolem sàtt yi nga xam ne moom la ñuy sàtt ci ki war a tafsir alquran daje na ci moom su fekkee dafa def tafsir nag loolu lañ tuddee tafsir bi ra'yi. ba tey bari na lool façon tafsir yooyu lu mel ne aljaami' li ahkaam alquran al-Qurtubi ak tafsiru Razi ak ruuxul maani yooyu yëpp ci façon tafsir bi ra'yi lay bokk. kon waxtaanu tey introduction la woon ci alquran ak yéemeem ak introduction ci wàllu tafsiru Qur'an. jotaay bii di ñëw na bi ci topp ci la ñu doog a tàmbali nag commencé dugg ci tafsir bi dëgg-dëgg tàmbalee ko sourate Alaq comme ni saar yi wàcce woon rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sourate Alaq mooy saar yu njëkk wàcce noonu lañ koy toppee comme ni mu wàcce woon waaye duñ ko toppee comme ni mu nekkee ci kaamil bi. kon ñeemal foofu waxtaan bi beneen seen mbokk Moustapha Mbacke oustaz tafsir ci école Serigne Mourtada Touba Ndam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.